ñun bu ñoo ñew KMC ako to ko bari mina KMC man buma politique ako ko bari politique ko la duma nango wax ci kenen ako man la fi ani moy diam duma nango tumal ken abu ko la mo ko tumi duma nango ñaawal ken deram abu ko la fi ko mo ñaawale ko moto wante lu xew KMC bala ñun ñu ñew fa ako bari jani to mina KMC ko na magi tay xam nañ xalé yi ñu duñ xam bi di ñewal le ma bari ko ñu kebal wala ñu nekk KMC place yi fox la won ako KMC jege da fi ak dam mal political bureau la won ako jege da political bureau di si yahala andu tiñaro dem ma rek dañ parti rek mo de nek ak andu ko parti dem ma gëñu wala ka tara ci politique rek mo de nek ak politique ko dem ma wala ka tara ma ci ñun bu ñoo ñew KMC ako kabri do bina KMC amul hotel bu nekul Gambia KMC ameluñ ko ako hotel te KMC Gambia jam même mo ñu ñoo KMC luñ leen amelon tam ako KMC e bo kilo men jëlé waru ako am ñene kéro parce dañu ini gaay joggé be Casamance ako ka du ko ka bu ndaw sama ka bu fo Casamance KMC ñu naan fay bo ako KMC le ko giro joni ela o hotel ko pour yefi politique pour politique ko dem makam time bobu badde président Yaya Jammé ako wadu mo wadu président Jammé la badde KMC ñoo dé fay pour badde ako KMC le ko bu badde kek ñu pour badde bi rek nañ fay 1 point something million dollars ako badde dem ma dama ka dollars million ni fay ñu so gisé may wax li ako Yaya Jammé ñu fura dama bëgg ngeen xam fuñu jëlé KMC ak fuñu ko agalé tay ala ta ala I can't see what it is. I need to tell you. Time for us all KMC. Marcel won. I go Marcel Lemo. Jai Kati Yapa Yangfa. I go Shubu Wafilan Vijay. Jai Kati Peace. I buy Wafilan Vijay. Kona Bune coming and Vuga. You get a time. Johnson at a Vuga. Where Bune Kadanyo Fay Yai Kompin. I go Karo Kadika Yai Kompin on Joe. Danyo Fay political militants. It's a political militant on Joe. Gaya Danyo Nyo Fofu. Kunyo Oye cash out cashier. I go do Mulkan Ajel Meni Anoka Kuni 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 KMC jamono ako KMC war sulda so sole yelo ako ni ngene demu ko dañ la dax nga dina ci ako KMC grand fay kay bayle fu ñun gadi na budé gadi suñ KMC ako KMC do la gadi na ben vie ku dé liggéey sama bunti office dañ fa ko do ko tan office do bu nekk dafa sol mbubi NPP ako ci do ndaw so mo ndaw NPP ak NPP wala NPP kapo man ni ko ñu waxtan mu dem yona ma tan ko ko do yela sama ya kay dem ba ta do ko ñun buñ dé condition ken ako do bu ko mo condition buñ forcer ken ci politique bu ko mo forcer fenn politique la né fo ene nga topo fa adi ara dama jenga ni eta ko lawu ni lañ don oté ci ñu gambia ako ka nga gambia ku noko mari dafa ñun KMC ni lañ dé doxal ako ñu KMC do ka ta mari ñu xamné doomi rew wala bokku di mo gëna 10 ben political wala ku li ata politique ba dé mo gëna 10 ben head wala ku li ata CEO ci ñun dañ fa nekk ku doomi rew ako do vidéo pour bokku di mo li